Poutine ñi ñuy dégg nii ñoom Zelle barki Seydina Mohamed Zelle mi ma tëral nii am na yeneen ñu nekkaat si ginnaawam booy wex-wexlu fa la yëmbal ñëpp laay duma sigil barki Seydina Mama ñëpp laa la duma billaahi mais xanaa ke la sola tamit balbalu léegi tam dëkk parcelle tam xees damay faatu tur bi piol bu ndaw bi piol bi maa ngi nii parce que Seydina xam ne bu bëggee suba ñu taxaw lamb ji ñoom booy ndaw yi ñuy tànn la ñuy bàyyi nañ ñoo bëre suñu biir barke si mbam bu ñëw ñu leen mais maa ngi sant ñëpp di sant sama booy man li ma sonn pour ñii la daa am lu metti woon Kër Mbaye Fall wóor na yàlla moom laa war a indi te du yàgg maa ngi sant ñi may ñaanal ñëpp nag di sant ñi ma jàppale si combat bi ñoom galas biir ñoom jibi ñoom moo kii ni ko xamee Papa Gueye maa ngi sant ñëpp su ma limee damay juum am na yenn gars yi nekk su yoo xam bëgguma lim leen maa ngi sant waa Sall bi sama waa Sall pour la défense Omar Fall parce que Seydina Mohamed aw ma fayam Pokola bu ndaw maa ngay ñaanal ndam Pokola bu ndaw ak ba Junior maa ngay ñaanal ndam ñoom ñëpp samedi la ñu war a ñëw maa leen ñaanal ndam mu seddu guy parce que Seydina Mohamed waxoon naa jaar fi nga jaar dinaa la lii di sant Dees maa ngi sant di ko wax gars yi ñu jël ko daw bi bari na maa ngi sant waa Sall bi booy maa leen sant Ibo bu Kër Mbaye Fall laay biri sili Maam Cheikh numéro 1 numéro 2 yëpp maa leen sant Sanga Mar mu ngi ñëw ayca mu ngi noonu mbokk yi comme grand combat bi moo nekk ci biir géew diggante ki nga xamante ni mooy Ada Alba ma ngi noonu ndeysaan ci digg géew bi mu ngi noonu sukk na benn tànkam di am lu muy takk ci tànkam Ada Alba chaque jour bu amee combat damay gis muy yokk daa bëgg combat bii Belande. waaw Ada Alba combat bi da cee bëgg a wonewu ndax bëgg bi mu bëgg combat bi nee na daa juumoon digganteem ak caatu piol bi nee na tey day ñëw wone ni mbër la mën na ko waaye ndax dina ko wone ci jinne mu ndaw. loolu moo jar a laaj mais ak lu mun a xew fii ak 3 minutes 4 minutes 5 minutes lépp leer. kon dañuy yónni yàgg ndax yàgg bawul dara noonu la demee Ada Alba dugg si na noonu ci biir géew bi. jinne nat moom moo ko jiitu ci barrière yi waaye digg géew bi Ada Alba moo ko fa jiitu Ada moom dugg na ci géew bi jéggiwaat génnaat dem continuer ay misigam sotti nañ ko butéel am na lu mu yor mais jinne ba léegi moom ci barrière yi fi mu taxaw fa la taxaw laalagul digg géew bi xam naa nu bëggul dugg di génn Ada li mu def ni bëgguma ko bëgguma dugg ci géew ba pare laal digg géew bi génnaat delluwaat ca barrière yi bëgguma loolu taxawal ci barrière yi def li ngay def ba pare ba nga xam ne pare nga doog a ñëw ci digg géew bi comme jinne ni mu ko defee jinne ngi noonu ci barrière yi taxaw di mystique nekk ci boppam di def li muy def maa la wax loolu ma ngay mystique di def li muy def combat bi ñoom ñaar ko spectacle daanu ku ko bëree mbooloo daanu ñoom ñaar combat bii ko ëpp fit yaay daan ko ëpp xel yaay daan mais combat bii nii ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre ñaari xale yu xiifante la ñaari xale yu soxlawante la kii waroo Kër Massar ñëw kii waroo Géejawaay ñëw Ada Alba wa ngi noonu yor sengooram tey wër géew bi jëlama état de forme xale bi nee naa la saa bu ñëwee day gën a yokk saa bu ñëwee day gën a yokk mbër bii la ñëpp di wër ku daan ne jox leen ma Ada Alba ku daan ne jox leen ma Ada Alba jinne bu ndaw de du dërëm du dara tey ma feeñal ko tey ma weer ko ñu xool xale yi ba xam nan nañuy lambe ñoom ñaar a ngi noonu di dem présentation wuy leen loolu waa côté bii jinne nañuy topp waa côté bee Ada Alba la ñuy wuyul fale côté bale Ada Alba la ñuy topp présentation des deux grands champions. Le grand combat de ce soir est là, mes amis. Mass Espoir moo ko woote fii arène nationale bisuma tey 16 avril 2026 jinne bu ndaw Ada Alba c'est sans qu'on attendait lii nañu doon xaar ci xale yi lii nañu doon xaar takku saanu lamb xale les deux jeunes les deux grands champions oui révélation demain baa ngi nii les futurs rois des arènes ñu ngi nii les futures révélations ñu ngi nii ñooy jëlal ma xale bi ni mu taxawee di jinne bu ndaw taxawaayam car macha allah jekk na jëlal ma Ada Alba ni xale ba taxawee xale bi car macha allah taxawaayam jekk na maa la wax loolu mbokkum yaayum Njaay doos sa tët Ada Alba jinne bu ndaw ñu ngi noonu présentation mbokk yi Cheikh Bekay ñëwal
Ada Alba ma ngi noonu ndeysaan yëkkati nay loxoom xale baa ngi noonu jarbaatu Marley 2 jarbaatu réparé numéro 1 ak numéro 2 jarbaatu Pape Thiam jinne bu ndaw mokkum yaayu jinne doomi Kër Massar baa ngi noonu laa ilaha illallah mbokkum yaayu Bébé Liss mbokkum yaayu Lac Rose 2 a jinne bu ndaw borom Kër Massar combat bi tey day neex ma ni ko combat bi day neex Géejawaay Kër Massar derby Géejawaay Kër Massar derby kii nee na la Kër Massar laa dëkk man kii nee la man Géejawaay laa dëkk man kii di wuyoo jinne bu ndaw jinne la kee di wuyoo Ada Alba jinne la xale yu bëri mbooloo xale yu bëri soppe ndeysaan Ada Alba taxaw na ci digg géew bi waaye ndeysaan jinne bu ndaw nga koy wër jinne bu ndaw wër na ko jinne bu ndaw wër na Ada Alba wër boobu ndax wër na ma ne ko moom ay waay ndeysaan jërë ngeen jëf les téléspectateurs j'aime ça et en plus abonnez s'il vous plaît et en plus abonnez s'il vous plaît j'aime ça c'est ça que je voulais et donnez-moi des cœurs verts donnez-moi des cœurs verts s'il vous plaît si vous êtes content de moi si vous êtes satisfait de moi donnez-moi des cœurs verts ñi nga xamante ne nii Ada Alba nañ faral nañ ma may ay cœurs yu rouge ñi nga xamante ne nii jinne bu ndaw nañ faral nañ ma may ay cœurs yu jaune ayca balancement des cœurs vert pour moi jaune pour jinne bu ndaw rouge pour Ada Alba s'il vous plaît balancement des cœurs et abonnez aussi continuez à partager la chaîne leader c'est pour vous c'est la chaîne des leaders c'est la chaîne de la lutte sénégalaise Ada Alba jinne bu ndaw ñoom ñaar ñëpp pare nañ grand combat de ce soir Mass Espoir technicien Tekima TV laa ilaaha illallaah Mass ana nga foo féete Mass xanaa journée bi da ngaa dem ci Serigne mu wutal la bayre xanaa journée bi da ngaa dem ci Sëñ Fallou Mara mu ñaanal la xanaa da ngaa dem ci Baye borom jàmm mu ñaanal la Mass si koo jugee Mass si kan nga jugee xanaa sëñ Modou Fall borom guy gee la ñaanal laa ilaaha illallaah nee na leen digg géew bi ngeen sekk coup de soufflet moo leen di boole moo leen di tàqale bëre woo leen bëre dóor amul koloj amul damu baaraam amul xoj nee na reculer bu bëri damay joxe avertissement yéen ñaar ñëpp am ngeen droit jàpp ngemb jàpp tànk waaye daan ba sa xottu taat mbaa sa xiwis mbaa sa bopp mbaa sa dënn mbaa sa mbag laal suuf ma jox sa morom ndam bu dee leer ma dem fort actuellement il est 18h23 coup de soufflet du grand combat Ada Alba jinne bu ndaw Ada Alba qui fait face à nous jinne bu ndaw woon ñu ginnaaw Ada Alba pied droit la jiital jinne bu ndaw pied droit la jiital jàppante yooru ñoom ñaar jàppante jinne bal na Ada téye na ko jinne rasu na jinne am na loxo ci ngeem Ada bañ na loolu Ada Alba ak jinne bu ndaw Ada jàpp na sengoor ya ma ne ko jinne bu ndaw jàpp na sengoor ya Ada téye na loxo ba Ada ngemb lay yóotu ji mais góosam lay jéem a dugal ci ngemb li téye na mais droitam Ada Alba ak jinne bu ndaw da koo bloqué am na loxo ci ngemb daal di koy bloqué laa ilaaha illallaah faq ñoom ñaar ñëpp rëpp nañ lan moomu na xaw jinne bu ndaw da koo bëgg a bët laay bëtt na ko Ada génnaat jinne bu ndaw day bët jinne bu ndaw xale bi bët sa Ada takk na ko yëkkati na ba ci kaw Ada Alba daan na jinne bu ndaw laa ilaaha illallaah